asalaamaaleykum mbokk yi di seetaan seen bi di Feuille TV tey nag dama leen di nettali histoire bu amoon diggante Dame Ndiaye ak Ndeye Fatou mu nekk histoire bu doy waar bu ñëpp di waxtaane xale boobu di Ndeye Fatou moo ngi toll ci fukki at ak ñett maanaam 13 ans di def classe CM2 waajal examen CFA. Ndeye Fatou moom ay waajuram seddal nañ ko bëgg nit bàyyi yërmande te du loolu kese même ba ci école bi muy jàngee seddal nañu ko ay jikko yu baax doon tamit jàngkat bu mag di bokk ci 3 premiers yi saay su nekk. kii di Ndeye Fatou nepp ak ndaw bu déggal ay waajuram yërëm leen ndax seen situation kër demeewul ni mu war a demee te moom kese lañu am moom lañu yaakaar. papaam amul liggéey day xëy di taaba pour lu mu am indi ci kër gi yaayam nag di jaaykatu marché ay ndugg. Ndeye Fatou moom am benn xarit benn bakkan bu ñuy woowee Fatou di doom ci Dame Ndiaye mii di jaaykatu livre boobu nekk seen buntu école. depuis ba ñuy def classe CI moom ak Fatou ñooy ànd nekk ay xarit yu dul tàkkalikoo dem sax ba Ndeye Fatou daa bokk ci ñoom ndax li mu fay dem bu yàgg ba kii di Dame Ndiaye jël Ndeye Fatou def ko comme doomam bi mu jox. bis du jàll te demul ci kër googu. Dame Ndiaye day xëy di jox Ndeye Fatou xaalis walla ravitaillement pour mu jox ko ay waajuram ndax xam na ni seen situation kër demeewul noonu. moom jaaykatu livre boobu di Dame Ndiaye moo ngi toll ci fanweeri at ak juróom benn maanaam 36 ans nekk nit ku am diine am kóolere dugul ci dara lu ñàkk fayda lu dul fonk liggéey ak bëgg njabootam lañ ko xamee. loolu moo tax mu doon jàppale ci lépp lu mu mën Ndeye Fatou saa yu école tijjee moo koy jëndal ay kaye di koy jox ay livre ba ci sax yére yu muy sol ba seen ñaari famille mujjee nekk ay xarit ndax lu muy defaral seen doom ji di Ndeye Fatou. moom nag di Ndeye Fatou gis ne ay moromam yépp yor nañu téléphone ba ci Fatou xaritam benn bakkan mu doon li nga xam ne doon na kumpa lool ci moom mu bëgg ko moom it xam ni situation ay waajuram demeewul noonu moo tax mu ni duñ ko mën a jox. bëggum téléphone boobu moo waral mu dem ba ci ki nga xam ne mooy Dame di papa ci moom mu ñaan ko téléphone. ndeysaan ku ko waxoon ni Dame li nga xam ne moo yar Ndeye Fatou ba mu màgg dina ko violer ndax téléphone doo ko gëm. wante àdduna ku nekk xam na ni seytaane daa bari doole moo tax booy def lu ñaaw doo ànd ak sa sago. ndekete Dame dafa xemmem Ndeye Fatou bu yàgg depuis bi forme yi commencé génn ak yaram bi. màggum jigéen moo mel noonu dafa gaaw mais xelam nanguwu ko woon. bis jot mu ne da koy may téléphone si la duggee ci école bi gardien bi bàyyi ko mu dugg comme day jaay livre ci buntu école bi. mu fekk Ndeye Fatou ci duus yi mu daldi koy def lu mu koy def maanaam tëddee ko ba pare génn. ay Dame lan moo la jaral lii def lu muy def ba pare di ko rëy lan moo tax réew mi koo ñaan téléphone il faut mu tëddee la maanaam yëf yi rokki mi rokki la. ba fi ñuy waxee ak yéen nii Dame mooy commissariat central bu Ndaamaat Touba. yoon mu ngi koy toppee ñaari mbir bu njëkk bi mooy détournement de mineur bu ci topp mooy viol. gàcce gi topp ko ba faaw bànneex àdduna jarul woon yenn yi. bu loolu yépp weesoo ana njiitu école bi njàngalekat yi est-ce que ñoo ngi bay seen waar ndax parents yi duñu xoolaat seen doxalin ak xale yi di waxtaan ak ñoom di leen di tatagal ci yoon bi ndax dëkk bi wóoratul. tey jii Ndeye Fatou àddunaam yàqu na ci xale bu ndaw ndax violé nañ ko mu jëlee ci ëmb. Dame amatul dignité ngelawaay nañ delloo ci xel yi
ak xol yi xoolaat jikko yi. histoire bi képp ku ko dégg di nga gën a bàyyi xel xale yi ndax ñooy doon magi ëllëg suñu réew. jërëjëf mbokk yi doon seetaan seen bi di Feuille TV ba beneen yoon ak yeneen histoire.